Ndoye lan la lu xew tey. waaw dañ am neen ñu ñëwee ndax tey liñ doon ñaan yàlla moo ñu ko defal mu Yarax doon benn loolu sant yàlla mu wér xam nga ñun amuñu xaar ma yàlla kenn dañuy ñaan yàlla li nga xam moo ñu fi dajale mu caatu Yarax yàlla na ko yàlla may ndam. yàlla na ko yàlla may ndam ñu gis depuis Mbapat ba mu egsi fii saa yu xewlee nga ñëw. waaw parce que moo ma ko ji man Yarax mbëru ndaw yi ñëpp ma jox cër ñëppay kaf ak man ñëppay retaan ak man classé def dara li ma woo wax ma combat bi man la ko njëkk a wax kon fu ma nekk sori na mais dama bàyyi lépp li woon def ñëw te léegi si guddi gi damay runguwaat dem waaw damay demaat waaw. nan nga ko gisee moom. waaw ça va alhamdulilah parce que combat bi ñoo ko bokk fi ñu entraîné ñoo bokk fi ñu nekkoon di entraîné liggéey na ko. waaw liggéey na lu métti. kon mën nañ xaar victoire. waaw. léegi Moussa Ndoye yow en tant que Moussa Ndoye sa carrière fan nga toll. waaw sama carrière fi ma si toll mooy bëre mooy sama métier maa ngi pare di xaar ndax fi ma nekkoon maa ngi caat moom dama fa bàyyi ñëw man ma des léegi ma damay dem doolu ji waat. Moussa Ndoye ñu gis depuis combat Gouy Gui ba mu daanoo ba tey ñëpp ñu ngi naan Moussa Ndoye Gouy Gui Moussa Ndoye Gouy Gui. waaw loolu maa ngi toog rek maa ngi toog di déglu rek. est-ce que pare nga pour jël. pare naa pour ñëpp. tey pare nga pour accueillir Gouy Gui. damay bëree pare naa pour ñëpp. à part Gouy Gui yow kan nga gis non ku ñëw baax na ku ñëw rek baax na nañ ñëw rek nañ ñëw pour bëre rek ku ñëw pour bëre baax na. Moussa Ndoye lan mooy Moussa Ndoye dañoo gis ni depuis ba mu daanoo contre Sa Thiès la ba tey dañoo gis ni Moussa Ndoye dafa toog Moussa Ndoye dafa tëju kenn gisatu ko visible ci public bi wala sax ci média yi kenn gisatu la si lu xew. waaw dara dama nekk ak samay kilifa ñu am lu ñu remarqué parce que nee nañ nit ki mën ngaa juum si lépp mais rëcc kàllaama muy kaddu su kaddu bu xasee ba dem rek dem na ñu am fi ma nekk ñu téye ma fa tëj ma di ma liggéeyloo boole kaa calme moo tax ma toog nekk suma ruq di liggéey lu ma liggéey su ma war a génnaat rek ma génnaat. dañ la téye tëj la. cela veut dire que kon am na neneen noo doon doxalee. regroupement fi mu toll nii. da nga nekk dama nekk en regroupement. waaw man kese maa ngi si en regroupement man kese. unique waaw. maa ngi en regroupement fi mu toll nii. di xaar Gouy. di xaar ku ñëw. ok jërëjëf waaw jërëjëf. xamante ni mooy Basirou ku xam Caatu Yaraax xam Bas ku gis Caatu Yaraax gis Bas tey ñu fekk ko fii ci li nga xamante ni mooy open press bi daanaka ñeenti fan rek des ci combat bu am solo bi nga xamante ni moom la war a bëree ak ki nga xamante ni mooy Bulldozer Basirou ñu gis mbër mu dugg si ñëpp jug taxaw ban sentiment ngay am. waaw Galas gannaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi julli ci Yonent bi di nuyu waa Yaraax yëpp di nuyu waa Mak TV yi di la nuyu yow aussi. waaw ñun làmb moom mënatuñu dépassé parce que yaakaar naa am nañ bis bu nekk mais nag làmb ju nekk dafa dañuy yokk dañuy innover mais làmb ji dafa nekk làmb ya nga xamante ne moom jàpp naa dañoo jàpp ne moom mooy suñu premier combat looloo tax ñu sonn ci nii. moo tax mu sonn si tey préparation yi wax nga ko nee nga làmb yëpp événement mënatu leen dépassé mais wax nga ni làmb ji dafa décisif si yéen préparation yi nan la demee woon. waaw metti woon na wax dëgg yàlla. dañ nañ ci ay coono mais ñi ngi ñaan yàlla daal mi nga xamante ne moom moo yor ndam mu may ñëw ndam ndax lépp luy maye ndam def nañ ko entraînement dugg nañ suñu mbokk ñu ñaanal ñu lépp lu ñu war a def nañ ko ànd nañ ak waa Yaraax aussi waaw waa Yaraax yëpp a ngi suñu ginnaaw.
mu nekk 10e combat am suma juumul 8 victoire benn défaite bii confirmation lay doon wala. waaw parce que lamb ji dafa bëri caari coow li moo ci bëri lamb ji coow li moo ci bëri moo tax ñun ñu jàpp ne ñun saa ñuy bëre rek dañuy jàpp ne ñu ngi doog a dugg si lamb ji. ñu ngi soog a dugg si mais bas public bi nu mu lay def. waaw public bi xëy na mbër mi yaram ak tegginam moo ko may ak preuve yi muy def ci lamb ji aussi voilà. ok merci beaucoup Bas. jaajëf sëñ kontaan nañ si yow. Maxa ñu ngi ak Weuz jàmbaar champion wu Yaraax tey ñu gis lii man daf ma jaaxal man lii lan la. ñun maanaam du làmb moo ñu boole du làmb moo ñu dajale fii deret la fii ñun ñëpp ay mbokk lan xam nga deret bi moo yëngu moo tax gars yi yëpp nga gis ne ñu ñëw fii du question làmb du question dara ay frère lan quoi. ay frère lañ waaw. ngeen wane ko si géew bi mais tamit ñu gis nga xamante ne mooy seen doomu nday seen xarit comme ni nga ko waxee seen lépp ñëw woote yéen ñëpp ngeen ñëw wuy si ko moom lan la leen ji moom. waaw non bor buñ koy fay la rek ndax suñu xewlee nii lay bàyyi ay yiteem day ñëw taxawuñu tey moom moo aye ñu ñëpp dañuy bàyyi suñu yite ñëw taxaw ko bor la rek. waaw nit loolu lépp la lay fay. am combat bu am solo nan ngeen ko gisee moom. waaw di ko ñaanal ndam rek xel dal na soo gisee état bi mu yor macha allah xel dal na quoi parce que yaakaar naa ne du amul adversaire bu dangereux quoi pour man dañuy ñëw dimanche ñëw daan ko jàll dem suñu yoon quoi. mais Weuz moom Weuz en tant que Weuz fu mu toll. waaw man maa ngi xëy na d'ici quelques jours wala si biir semaine bi di ngeen dégg sama combat taxaw waaw ñoo ngi si bu baax a baax. yow ñu gis ni sa dernière sortie da nga si amoon défaite ñu bëri coow judd si lu bëri ñu naan Weuz dafa lii dafa lee yow loolu nan nga ko dundee woon. waaw sant yàlla parce que soo leen xoolee sama ñaari combat yëpp ay combat yu ni laam-laamee la Weuz daanu na wala daanuwul te image yi soo teg da nga xam ne kii nii nekkul ku ñuy jàpp si géew duma ko daan ko du si jëlwul benn bu ci leer xam nga kon nag loolu ñun kenn lii wuñu quoi kenn jàppuñu si géew mu ne lii la Weuz manqué ban daan ko quoi. mais Weuz mooy playboy an lamb yi loolu depuis juddu la loolu c'est ma nature quoi ci la bokk. waaw ginnaaw ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant waa Yaraax di leen gërëm ndax woo dañu wuy si la yombul caat nag day doomu Yaraax ñun ñii ay doomu Yaraax mu opté lamb moo tax ñu dugg ci jàppale ko te yàlla tax waaw noonu la demee. mais tey ñu gis caat mu nekk 10e combat am 10e combat 8 victoire su ma juumul tey combat 9 victoire 9 combat 8 victoire su ma juumul exactement noonu la demee léegi tey caat fii mu toll nii tey ñu gis ni vraiment bulldozer ñu gis ko muy wax fu ne di wax ji bëri lan la leen def yéen boo gisee bulldozer di tëkk ki nga xamante ne mooy Caatu Yaraax. leen de dinaa la ko wax li ma lay xamal mooy caat nii ñu ko waajee mus ñu ko waajee combat bi ni mu ñu ñoree mus ñoo ñoree comme combat bulldozer nag fu nekk mu ngi fa taxaw di wax mais dañ ko bëgg a xamal ne ko ñun ay doomu Yaraax lañ niñ ko préparé mus ñu koo préparé mbër mais dina xam ne yàlla mooy buur. yàllaay buur waaw jërëjëf ndam. Maxa ñoo ngi ak benn doomu nday sa ki nga xamante ni mooy Caatu Yaraax tey mu ñëw ci li nga xamante ne mooy open press bi ñu gis ne yow ak Caatu Yaraax ngeen di contact yow en tant que mbër bi contact ak Caatu Yaraax fan nga gis lan nga ñu wax si tolluwaayam moom. non tolluwaayam moom champion la parce que ñu yàgg nañ ci écurie bi di nekk ak moom di entraîner ak moom mais chaque année moom day gën a am changement di yokkute te champion la quoi mbër la nag mbër moo xam ne ni mën na bëre. wax dëgg yàlla te nit ki boo mënee bëre rek amoo loo xam ne du la jaaxal parce que bëre boo ko mënee rek
xeex du la jaaxal. ñun ñëpp ay mbër lañu waaw. préparation bi fu mu toll gis nañ bulldozer mu tëkku leen tëkkuwaat leen fan ngeen toll ci préparation. non bulldozer pour l'instant préparé nañ ko ni mu waree mais bu lee làmb rek bu lee pere fi lépp ëppale wuñu si dara parce que pere nañ si mystiquement pere nañ si entraînement pere nañ si doole pere nañ si technique. mais yow Saasum yow foo toll. man maa ngi si arène bi maa ngi si mbapat man mbaru symbole laa. mais am naa ñaari combat arène ñaari victoire. wax dëgg yàlla depuis boobu ba tey gars yi jëluñu mais ñoom bu ngeen waxee ñu ne mbëri symbole gars yi duñu leen jël. lu tax gars yi di ragal mbëru symbole. man loolu moo ma jaaxal te ñun ay xale lañ dañ bokk si làmb gars yi dañ ñu war a jël ñu bëre billaay wallaay. dañoo gis mbëru mbapat yi bu ñëwee ni ñu sonalee mbëri. gis nga ko loolu moo tax. boo gisee fa sax ñun dañu mbapat moo tax tey buñ dëggee seen bëre dóor bi ñu jaaxal. wax dëgg yàlla te xëy dañ koy jàng buñ ca jàngee dara duñ si jaaxal man maa ngi jege ba yéen. ñëw fii nii doomi Jala sama mag la suñu mag yu baax la ñoom arobas. ok jaay saas. waaw ñoom merci beaucoup ama jàmm. gati o to chambure la to ba gore la la